أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني. dégg nga këram googu nga xam ne nag moom moo nekkoon daarul miraaya wax naa la ne bi maanaa buur boobu Abdurahman ibnu Hisham lañ ko doon wax ndax Mawlaaya Suleymaan daf ko jébbaloon nguur ga dem Marrakech di fa jaamu ji yàlla. Mawlaaya Suleymaan moomu gannaaw Cheikhana Tijaani teg na fi juróom-ñetti at door a génn àdduna. léegi nag Mawlaaya Abdurahman ibnu Hisham moomu gannaaw gi kër googu di daarul miraaya dañ koy jënd di ko jaayaat ba ku ñuy wax Seydi Tihaami al Iraqi dégg nga daal di koy jënd gannaaw gi moom it ba mu fi jógee surafaaw yi nga xam ne ñooy shérif yi nekkoon Wazaan jënd ko waa Wazaan yooyu nag ci seen loxo la nekk ba yàlla indi ku ñuy wax alxaaji Xaamidu Sooso ku dëkk Mali 1984 dégg nga moom moo ñëw jëndaat kër Cheikh na Ahmad Tidiane googu ci waa Wazaan yooyu le buñ ko jëndee ci alalam nag dal di ne léegi kër gi nag daf koy def xabsu ci borom tariqa bi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu kërug Cheikh la goo xam ne dégg nga képp koo xam ne rek yaa nekk di magum kër Cheikh na Ahmad Tidiane ci surafaaw yi yaa yore baat bi waaye nag kër gi kenn du ko donn kenn du ko jaay fekk Cheikhu Tidiane yi junjoon na ne kër gi dana dellu siwaat ci loxoy taalibeem yi fi mu ne nii daarul miraaya ba noonu la dellu siwaate dox ba dellu siwaat ci loxo taalibe yi te gis nga yàlla mu ngi ko jagleel nit ku ñuul ku dëkk Mali moo ko jëndaat ci alalam. loolu nag di dara ci ay jaar-jaari Cheikhana Tidiane yi sotam yooyu doomam yooyu bañ delloo Aynu Maadi 1815 ba 1911 ku bokk ci Cheikh na Ahmad Tidiane sa tànk jamul faas li tàmbalee 1815 ba 1911 nag la Seydil Bachir waaj pour ne moom dafay dem ziyaara ji maamam Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yàlla dogal yoon wa at antuut waaw mu nekk téeméeri at ak ñeent téeméeri at 104 ans di tolloog li mu tur yàlla bi nga xam ne moo di samadu lépp rek di ay junju teg nañ ci téeméeri at ak ñeent yoo xam ne njabootu Cheikh na Ahmad Tidiane seen tànk jamul faas ñu nga Aynu Maadi rek ci Algérie ba 1911 Seydil Bachir waaj yàlla def mu génn àdduna mu génnee àdduna nag doomam Seydina Seydi Mahmoud ñi nga xam ne mooy wajuru Chérif Mouhamadul Habib mii ci Pikine di Seydi Cheikh Tidiane yi ne fii ci réew mi kooku nag booba la jóg dem Maroc tukki fa tukkeem bu yàgg boobu nga xam ne fa la dajeeg Cheikh Ahmad Sukayri daje faak Xaaji Ahsanul Baaqili faqihi nadifi Xaaji Xuseynul Ifrani dégg nga Xaaji Xasan Mazour faqihil Xajjuuji dégg nga magi tariqa boobu yëpp ba ci xalifatu Alhaji Mouhamad Niass waaye xalifa Niass daje na fa ak moom ni ki noonu ku ñuy wax Alhaji Mouhamad Njamaka ca Tawa ca Saalum ñooñu ñëpp yàlla may na leen chance ñu dajeeg Seydi Mahmoud loolu mooy génn àddunaam. Cheikhuna Tidiane radiyallahu anhu melokaani jëmmam nag yàlla daf ko mayoon melo wu raglu waaye melo wi itam dafa màgg mais melo wi dafa leer moo tax mu ne wa zaatu cheikhina atat bi suura bahiyatin faximatin munira bi maanaa martabaam akuk motam yaa ngi koy xamee rek ci motuk jëmmam ji ay cëram yëpp dafa jot
jëmmam ji yëpp dafa mat ba nga xam ne boo gisee jëmm ji rek di nga xam ne kii moom dégg nga nitug yàlla la koo xam ne sikk amut na yàlla may na ko ndax ni yàlla bind jëmm ji comme ni nga xam ne noonu la yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam meloon mu ne dafa weexoon weexaay bi nag dafa xaw a xonq kon dafa xaw a tikk weexul tàll xonqul coy dafa boole weex ak xonq nekkut njool nekkut ndaama digg bi nit la baat bi daf daan riir baat bi buy wax kàddu gi dafay riir bi mu demee ba bijjaaw bi dafa leer bijjaaw bi boo koy xool da ngay mel ni da ngay gis ay seetu wallaay donju galaas day briller ku neexoon kàddu la ku amoon fasaaxa la bu waxee itam ñépp danañ dégg li mu wax benn takk amul woon ci làmmiñam waaye nag ku amoonu wegeel la waaye ku bari kersa la ku yaatu dënn la woon ku dijjaay bët la ku yëkkati ku bakkan la xanaa kon man ngaa wax ne rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu lañ jàngoon ci siira yonent bi waaye itam boroom xel la mu ñaw ku ñaw la woon ku màgg xalaat la ku rafet jikko la waaye ku ko gisoon rek da ngay am fitna ndax faaw nga bëgg ko boo ko gisee rek faaw nga bëgg ko donte da nga koo bañoon lu jëkk nga koy gis kenn du jàkkaarloog moom toog ci xar kanamam wëlbati ku dem lu dul ne sopp nga ko ngir yàlla lépp boo toogee ak moom lépp loo xam ne xalaat nga ko bala nga koy wax rek moom mu waxal la ko ba mujj gi sax taalibeem yi nga xam ne dañoo xaw a sant kan bu ñu toogee ci kanamam ca gannaaw la ñuy toog ndax boo toogee rek bépp bàkkaar boo def wala caay-caay goo def rek ci biir waxtaan wi dana ko wax ba mu leer léeg-léeg it mu sànni bëtam xool la mais nit ñi duñ xam ne yow moom yow lay waxal mais yow di nga xam ne yow yaa moom wax ji bu boobaa nag kaneen yooyu bu ñu toogee ca gannaaw rek bu mbir mi tàngee ñu daldi teel a rocc ku daw balaa seen gàccee gën a yokk loolu yëpp nag bokkoon na ci ay melokaanam ci misaal ci loolu rek am na benn waay bu ñu wax Muhammad bun Hirzullah nee na dama jóge fu sori jëm si ci Seydi Ahmad Tijaani bëgg koo laaj ñetti laaj benn bi maa ngi ko doon bëgg a laaj xabaaru imaamul mahdi beneen bi maa ngi ko bëgg a laaj namputalu guddi ndax baax na am déet beneen bi maa ngi ko bëgg a laaj jàppe sa kurus di ko werd ci sa loxo càmmoñ nee na bi ma ñëwee ba tolloog fenêtre néegam rek ci kër gi guddi laa yegg si mu xam ne bu waxee dana ma dégg mu naan indil leen ma gàjjukaay bi ma nàmputaluwaay te guddi la nee na kon mu ne man de sama benn laaj bi tontu nañ ma ko nee na bi mu yegsee mu toog tuuti ñu ne ko am na ku lay seet mu ne na yegsi bi mu yegsee nee na mu nuyu ko mu dal di koy junj dal di téye loxo bi ci càmmoñ bi di werd ci kurus gi benn dog bu gàtt dal di ci werd ba pare mu ne sama ñaareelu laaj bi de tontu nañ ma ko lu jëkk may wax nee na bi mu toogee ba jàmmanteeg moom laaj ko waa dëkk ba nee na bala muy wax rek mu ne imaamul mahdiyul muntazar day bu ñëwee lii lay def laa lay def nii lay mel naa lay mel wax ci mahdi yu lu bëree bëri loo xam ne moom sax xelam mosutoon a jortu pour mu laaj ko mu daal di pare mu ne ko waaw sëriñ bi man daal nga ñaanal ma rek ma defaru ci àdduna ak alaaxira ndax ba ma ñëwee ci yow ñetti laaj yi ma indi woon yëpp tontu nga ma leen lu jëkk ma di ko wax beneen bi am na benn taalibeem boo xam ne dafa ñëw ci moom Seydi Ali Harazim bi muy tukki dafa ne woon yonent yàlla Muhammad dig na ko benn soxna ca Tunis te
te ñoom dañu ne bañ demee Tunis dañu dégg ne takk na soxna sa waaye da koo fase ku toll ni yonent bi nag naka lay maye nit soxna ba pare soxna sa mu di ko fase loolu doy na waar ba mu ko waxee loolu bañ déggee loolu nag waa ji ne daal loolu jaaxal na ko nan la loolu di amee benn bés mu ñëw ci Cheikh na Tijaani toog ne dana ko laaj loolu waaye comme ni ma la ko waxee dafa xaw a raglu muy xalaat ne ndax dana ko laaj wala jaruta laaj rek Cheikh ne ko kaanat laatu salli dégg ko ci nopp bi ne ko soxna soosu ngay laaj daawul julli moo tax ñàkk julli googu moom moo waral Seydi Ali Harazim dal di koy fase kon loolu yëpp won nañu ne rek Seydi Ahmad Tijaani photocopie la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may na ko mu mat ci jikko ci shariatu ak xaqiqatu dégg nga soobu ci diggante shariatu ak xaqiqatu soobukaay bu jub dégg nga naan ci ba mandi kiimaan la woon ci roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan appliqué ci gën jàkkowe ji anam mais yemu ko mais dafa jël sunna si atteel ko ci boppam ak ci ay ñoñam ak ci ab kuréelam ak mbooloom ku taxawoon la ci diggi yàlla yi ku daan sàmm ay ndigalam di moytu ay tereem waa këram yépp seen lislaam dafa rafet ba dañ doon sadd misaal ci moom ak ci waa këram ci dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li gën a gàtt mooy ne li jikkoom moom Seydi Ahmad Tidiane boo ko bëggee xam moo di sunna ak alquran daawul gërëm lu dul li yàlla gërëm daawul digle lu dul li mu digle daawul tere lu dul li yàlla tere dafa boole woon jamaal ak jalaal ba mu leen boole nag mu dal di am kamaal dégg nga loolu mooy li nga xamante ne ni moo nekkoon ay jikkoom daana wax ne képp koo xam ne yaa ngi wuuteeg dégg nga daana wax ne képp koo xam ne da ngay wuuteeg ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow moomu xamula jegewu la lu ci bëri dana jàngalaaya jooju yàlla di wax ne fal yaxzari alladina yuxaalifuna an amri rabbi an tusibahum fitna wa adabun alim ñooñu nga xam ne dañuy wuuteeg ndigalal yàlla nañu moytu fitna dal leen wala mbugal mu màgg daana wax ne lu yonent bi def sax te diglewu ko da daan ñaax ne nañu ko def ngir dundal sunnaam dégg nga daana wax ne it alxayru kullal xayri fi itibaa'i sunna wa charru kullu charri fi muxaalafatiha yiw ak mbooleemi xeetam mu ngi ci topp sunna waaye xay ak mbooleemi xeetam mu ngi ci wuute ak sunna daana ñaax ci jàng xam-xam ak di ko jëfee dégg nga jaamu yàlla am nag mu ngi daan jaamu yàlla ak aarifina billahi te itam moom bëggutoon nit di def dara ci xeeti jaamu yàlla ngir intérêt waaw ay farataam ak ay sunnaam da ko daan matal ay rukuwaam ak ay sujootam daf ko daan guddal lool da daan itam sàmmonteeg dal ak wegeel ci julli lee buy julli ku ko xamul dëgg-dëgg sax doo ko ñemee jege ci sàpp bi ngir ne buy julli da ngay dégg dënnam bi di riir mel ni cin luy bax te noonu lañ waxee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon dara daana ñaax nit di julli farata ci mbooloo daana ñaax nit di naafile ci guddi lum néew bésu àjjuma da daan ñaax nit ñi dinañu sangu sol yére yu rafet ndax dañu ne àjjuma na nga sol lu weex lu set donte beesut waaye it moom na nga ci sol lu bees donte weexut ku daan teel a dem julli ji jumaa la sol yére yu set a set waaw ku bëggoon parfum la ak cuuraay yooyu yëpp daf ko daan def buy dem di julli ji ndànk lay dox day temp comme ni ko yonent bi waxee ci sunna sallallahu alayhi wa sallam làqoon na mbooleem fànni xam-xam yi xamoon na xam-xami usul ak furuu xamoon na naasix ak mansuux xamoon na istinbaat xamoon na mafhum xam mantuux dégg nga foo ko fekkit mu ngi tudd yàlla foo ko fekk mu ngi yor kurusam mos ta tàqali ko ak kurus ci loxoom dara ku bëggoon la nit di bëri looy zikar di tudd yàlla daana wax ne lépp lu yàlla digle wutal na ko limite ba mu des tudd yàlla bu boobaa mu jàng laaya jooju yàlla di wax ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'uda ñooñu di sant yàlla di taxaw ak di toog
wa ala junubihim buñ tëddee di tudd yàlla loolu daf ko daan def moom bu julli woon suba fa lay toog ba yor lépp mu ngi zikkar rek ak di jàng alquran bu jullee tàkkusaan ginnaaw tàkkusaan itam ba timis kenn du ko mën a gis mu ngi toog rek di zikkar ak di jàng alquran bu jullee gee it noonu bu jullee timis noonu ba kere muy julli gee te nag nee na lépp lu muy zikkar rek yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko tertiibal moo ko toftaleel ku daan bëri lu muy def ay salaatu ala nabi la surtout ci salaatul fatihi li ma ughliq daana wax ne yiwu àdduna ak alaxira ci loolu la nekk li waa àdduna bi di wut yëpp mu ngi ci salaatu ala nabi ku sàmmoon la ay cëram ci lépp lu yàlla tere da daan dëddu ay caaxaan ak lépp lu yitteelu ku doon ñoŋal làmmiñam la daawul déglu waxi caaxaan waaye jotaay bu mu toogit kenn du fa wax waxi caaxaan wala mburent te itam ku amoon fulla la ci jotaayam képp ku fa def loo warta def da lay delloosi ci saasi bu fekkee ne wax nga ko lu ñu tere mu delloosi la kenn du jëw ci jotaay bu mu toog dégg nga jëw rek la gënoon a bañ te itam ku dëggu ci wax kooku la daan def xarit dégg nga waaye koo xam ne day fen kooku daaw ko jege mukk bu ko xësee ba xam ci moom daana wax ne kuy wax dëgg sax ay ñaawteefam lu rafet la ci man waaye ab fenkat lu rafetam lu ñaaw la ci man moom Cheikh na Ahmad Tidiane bëggul woon kuy bëri looy giñ loo wax rek ne billaahi wallaahi loolu da ko daan tere ngir ne ngiñ lu ci ëpp da ngay teñu te doo kafaara bu boobaa nga am ñaari bakkaar muy bakkaaru maana saboote yàlla moom Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu loolu bëggul woon ngi ñëw le niki noonu it buy dox du geestu te day sëgal bëtam daana itam jëllale lu bëree bëri daawul bëggee di dajeek nit ñi lu bëri surtout yenn ndaje yi njaal benn mbiram it daawut nangu sax kuy foon loxoom surtout nag bu dee ku ko xës ba miin la bu dee nag jaambur la bu ko sori bu ñëwee foon loxoom dana ko rus ba du ko tere bu génnoon ci mbeddi Faas yi nit ñi dañuy raj loo mbedd mu taxaw day fees dell ba am na bés sax mu génn ca marché Faas bi mu demee ci marché bi taxaw ci digg marché bi nit ñëpp daw wër ko taalibeem bu ñuy wax Mawlaaya Muhammad ibn Abi Nasr al-Alawi daw ñëw ci moom bëgg koo dimbale ci nit ñi mu ne ko bàyyi leen kooka taxaw ca gannaawam nit ñi di ko songu ñii di sàkku ñaan ñii di raay ci yére yi léeg-léeg sax ñu xaw koo daaneel léeg-léeg ñu xotti yéreem yi lépp rek mu taxaw ba ñépp jot ci moom niñ ko bëggee mu wëlbati ko ñibbi këram naka la ñibbi rek Mawlaaya Muhammad ibn Abi Nasr al-Alawi ne ko yaa sayyidi ma sababu italatika al-wuquf fi dhalika al-mahall yow sama sang bi lan moo tax nga guddal sa taxawaay bi ca marché ba mu ne ko qiila lii min al-hadrati ya ahmadu xuruj bi surati fa man raaka raani wa man raani daxala al-janna mu ne ko dañ maa wax yow Seydi Ahmad Tidiane génnal ci sama melo man borom pee bi ku la gis na ma te man ku ma gis yaram araam na safara mu ne lu yi woowu nag laa yéene woon jaami yàlla yi moo tax ma dem ci digg marché bi ku daan jokk ak bokk la bokk diine bokk deret ku daan faj aajo yi ay ñoñam la ku leen daan teral la ku daan yéeno ay responsabilité jàmbur la ku daan fonk mag la ku daan yërëm gone la gone da koy yar comme ni mu yare doomam ku daan ñaaxaate la ci àqi way jegeñaale da daan wax ne boo amee lu baax boo koy def njëkkeel say jegeñaale képp kuy taalibeem daana la waar lu bari ci sa àqi ñaari way jur di moytandikuloo nga dënge leen daana wax ne képp kuy tong ñaari way juram di leen dënge doo mën a nekk taalibeem man lam yaburra walidayhi lam yatayassar lahu suluku fi tariqatina ku fonkul sa ñaari way jur doo mën a nekk sama taalibe daana bari lu muy baaxe ay mbokkam ci diine daana leel ñu xiif daana tàpp daana dalal ay doxandéem daana waddu ñu rafle daana dimbale way lompoñ
daana financé way ñàkk. moom nag kim daan gën a fonk di ko gën a jegeel mooy ku gën a am cër ci yàlla rek. loolu dana tax mu soril ku ko jege, dana tax mu jegeel ku ko sori. daana wax ne ku sànq àqi mbokkam ci yàlla dana sànq àqi boromam. daawul itam sol col lu dul comme li nit ñi di sol rek, waaye daawul bëgg di sol yenn col yoo xam ne ku ko gis rek ràññee ko. lu set daal lu sell la daan sol. këram nag mboolem xeeti aada moom daf ko caa génne woon. bëggul woon it kuy woote woo ay maqaama ki wilaaya ak ay cër, ndax daana wax ne loolu mooy bijjil nit ki ay nattu ak toroxte. mu defoon karaama sax bu koy nettali dafay naan benn waaye def na nangam, wala benn waaye wax na nangam, wala am na koo xam ne dane nangam. bu boobaa nag ka fekke woon ba mu ko defee kookaa xam ne moom mii moo ko defoon, waaye taalibe yi dañuy yaakaar ne du moom. ba loolu faf nag bañ demee ba xàmmee ko, bu ko dégg bu waxatee loolu rek ñu xam ne moom la. bëggul woon kenn di ko askane dara, bëggul woon ku koy tagg ci teewaayam. wooteeg wilaaya moom ku ko daan def rek day dal ci sa kaw. da daan wax sax ne ñun ba léegi sax amaguñu imaan bu mat, ba léegi sax yeggeeguñ ci yàlla, da ko daan wax. dégg nga am na benn bés mu ne man duma lu dul ab am rek, ma jublaa xaw ma dara. Cheikh Mouhamadul Ghali bett ko dal di fóon tànkam ba ne ko est-ce que am boo xam ne taalibeem yi ñoo raw akaabirul aqtaab, xutbu yi gën a mag, dégg nga taalib mu ne ko waaw lu yoonu yàlla ci loolu, yàlla moom day maye rek. gis nga loolu lépp ak nëbboom la, akuk maskawam gum doon def di ko jàngal nit ñi pour nañ jikko woo yooyu jikko. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ku bëggoon yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ku bëggoon ñeenti xulafaam yi la, mos a tudd seen tur taw tudd ci siyaadatu. muy tudd yonent bi sayyiduna lay wax, muy tudd Seydina Abubakar Seydina lay wax, ñoom ñëpp kum ci tudd rek du la sàllalu. dégg nga ku bëggoon itam surafaaw yi la, ku fonkoon shérif la, donte moom shérif la fu mu gisee woon ab shérif da lay toroxlul jox la teggin. daana waxtaane seeni martaba ak seeni may, te digal na taalibeem mu taalif téere ci loolu muy nusratu shurafa fi raddi ala ahli jafa. daana wax ne waa kër yonent bi ñoo gën a yeey ci nit ñi pour doon yonent bi. daana wax ne képp koo xam ne yaa ngi yéexantalu ci ak shérif yi da ngaa sori yàlla sori yonent bi. daana wax ne it képp ku leen di diir mbagg wala ngay léew toog ñoom amoo benn cër fa yàlla. daana tere taalibe mi it ne bu leen di gorewante ak shérif yi, surtout ngeen di takk seeni doom, ndax fii ak ne boo takkee ab shérifatu doo fas ci sa xol ne yow mii ku góor ki yaay jigéen, ku jigéen ki mooy góor, manoo dund loolu, waroo takk shérif. moom loolu la doon jàngale ngir ëddëbam. waaye nag pour nga may leen sa doom, bu fekkee ne doom ja mel na nam war a mel, kooku aayut, waaye nga takk ci ñoom loolu la daan tere. ci li gën a gàtt daal Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane jotoon na ab dayo ci jikko ju rafet ak doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem jikko yu rafet yoo xam ne maanaa danañ koy waxtaane daje woon na ci moom. daana wuy ji ku ñàkk ku amul dara da ko daan invité mu dem, ku xeebu ku ñëpp xeeb daana ko wuy ji. daana wax ak gone gu ndaw, waaye cey ku ñëw di dàgg jiwanteeg moom ci xam-xam, bu la tontoo rek dootoo jàll. borom xam-xam yëpp dañ daan yéemu ci moom. da daan jóg di liggéeyal boppam, da daan liggéeyal waa këram ci yenni aajo, daawul gis boppam ci dara. léeg-léeg sax day toog ba yàgg mu ne amaana yàlla danañu yërëm ci barke mbooloom jullit ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun. daana wax ne ñi ñu xamanteel ba tey matalaguñu seeni àq. daana wax ne jaaduwut ñeel ku gëm yàlla muy gis ngeneel ci keneen. dégg nga waaw ku amoon yar la, ku daan yare la. bu fekkee ne borom xam-xam dafa juum, bu ko daan gàgganti du ko ne du dal ci kawam dal yu metti, danaan ko rek kada war a defi sunna, waaw lii nga def ndax nii la rote ci sunna rek. bu ko defee nga xalaataat xam ne yaa wàcc yoon. mosta tàllal tànkam jëme ko penku, mosta tuufli ci biir jàkka, mosta yëkkati baatam ci kaw ci biir jàkka. dégg nga mosta soxla woo waxi àdduna ci biir jàkka, loolu daawu ko nangu. ku jébbaloon yàlla boppam la, mosta settental dara. bu daan ñaan dara loo xam ne kenn xamagul mbir ma nu muy féete, danaan maa ngi ñaan ci sama làmmeñ, waaye nag maa ngi wommatul yàlla ci sama xol.
léeg-léeg it mu ne yow yàlla man duma sàkku dara defal lala soob ak la nga namm rek dégg nga léeg-léeg mu ne li may ñaan nii ci làmmiñ dama koo def rek pour jàng xooli taalibe yi ndax dañuy yaakaar ne bu ma ñaanul du sotti waaw léeg-léeg nag mu am xaal boo xam ne danaan du ma ñaan yàlla mu nekk ci maqaam yonent yàlla Ibrahima ilmuhu bi xaali yuxni an suali waaye nag loolu mooy aajo yi nga xam ne aajo yu gaar la amma ñaan yi nga xam ne dafa rot ci sunna yoo xam ne yonent bi daf ko doon ñaane loolu moom da ko daan bëril di ko jàng ndax danaan wax ne ñaan yooyu boo ko dee ñaane tànnoo dara ndax yooyu ka yàlla tànn moo ko digle lu bëri nag ci ñaanam bu la doon ñaanal boo ko waxee ñaanal ma rek da lay naan allahu yuqbilu alayna wa alaykum bi maxdi fadlihi wa ridaa yal na yàlla jublu ci ñun jublu ci yéen ci sellug ngëneelam ak sellug ngërëmam ñaari baat yooyu la ëpp lu mu doon ñaane te ñaari baat yooyu ndekete moo dajale yiwu àdduna ak alaxira ndax boo delloo ci alquran yàlla ne muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala kuffari ruhamaau baynahum tarahum rukkaan sujjadan bu mu ca teg mooy yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana ndekete yonent bi ak sahabaam yépp ñaar yooyu rek lañ doon sàkku mooy fadlullahi ak ridwanullah ngëneelal yàlla ak ngërëmal yàlla moom nag Cheikh Tidiane boo ne ko ñaanal ma rek mu ne allahu yuqbilu alayna wa alaykum bi mahdi fadlihi wa rida yal na yàlla jublu ci ñun ak ci yéen ci sellu ngëneelam li ak sellu ngërëmam ngëneelal yàlla li mooy lépp loo soxla ci àdduna ci lu baax li nga xam ak li nga xamut ngërëmal yàlla li mooy lépp loo soxla ci àllaaxira ci lu baax loo xam ak loo xamul kon ñaari baat la yu gàtt moom Cheikh na Tidiane bëggul woon di xuus ci dogal yàlla bëggul woon it balaa bu wàcc daawul mébét balaa ba deñ loolu yëpp da daan wax ni dafa mel ni ku koy def da ngaa mel ni ku ji ngat yàlla li gën a gàtt daal jikkoy Cheikh na Ahmad Tidiane jikko la yu jafee am dégg nga da daan dépensé alalam ci yàlla ni maanaam ni ñam yu nit di berndeele ay ganam ñam yu mel noonu la daan togg ci biir këram wax nañ ne ci teraangaam ak fonk njabootam bu leen daan yónni marché da leen di wax izhabu ila suqil muluk na ngeen dem ca marché ya nga xam ne fa la buur ya di dugge ngeen dugge foofa ngeen togg lu baax ci kër gi loolu daf ko daan digle kon kooku waxu ne ak suufiyankewu rek mooy di xiif wala di xalak sa bopp dégg nga desu ñam du ko fonkoon la bu ñam desee du nangu mu ñu tuur ko danaan seet leen ku ko soxla ngeen jox ko bésu àjjuma bu jot da daan jël ay saakuy saaku ci bele bu doon sunu réew mi la da ngay wax ay saakuy ceeb yu bëri lay rangale ba si àjjuma mu di ko tasaare jox ko ci ñi ñàkk ñeeg jirim ñeeg jigéen ñi nga xam ne seeni borom kër dafa jiitu ak borom aajo yi àjjuma ju jot dañ ko daan rang mu leen di jox ay saakuy saaku ci dund bu yoor yoor jotee itam ci bésu iid day jël ay mburu yu bëri di ko jox gone yu ndaw yi dégg nga képp ku mosoon a dem rek ba sa kër tëla boo ñëwee wéeru ci moom fu mu génnee dépense këram joxewaale la sa dépense moom Cheikh na Ahmad Tidiane benn bés goreel na fukki jaam ak juróom yoo xam ne dafa dem ca marché ba jënd leen ñoom ñëpp goreel leen ngir yàlla am na beneen bés itam mu dem ca marché ba fukki jaam ak ñett la jënd ñoom ñëpp mu ne acca dem leen goreel naa leen ngir yàlla mosta nangoo jël hadiya waaw ba yonent bi jox ko ndigal ne ko lu la waaye joxati bu ko delloo waaye lu ñëwati buñ ko joxee it mu daal di koy joxewaat jaam ñi ndax moom dafa yoroon commerçant boo xam ne dafa amoon métier am ay géléemam yoo xam ne dañ ci daan jula li tukki ci réew yi mu teg ci ay nit ñoo xam ne dañuy liggéey bénéfice ba ca la daan dépensé ay dépense am te njëlu këram demoon na ba nekk ñaari téeméeri wallahu anasu ila ghayri shaykhina imamihuma mizaka ahmad tijani